السلام عليكم. تبارك الله ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp tàmbalee ko ci sunu gan yi jóge étranger muy sunu shérif yi jóge Maroc ak Algérie wa tabarakallahu ak sunu gan bi jóge Paris te ñoom Moustapha Ndiaye di sama turandoo ci ordre capitaine ñoo ko taxawu ñoo ko entouré te ñoo ko encadré ñu ngi nuyu itam niñ ko daan waxee rek am na ñu nga xam ni nuyu leen nuyu sunu bopp la Sëriñ Mouhamed Mbacké Abdoul Wadoud bu ko fi kilifa ga yebalul woon itam am na fi cëram ba noppi ndax Sëriñ Cheikh a ko def Sëriñ Mahamadul Mokhtar tabarakallahu sama lépp la xanaa du ngeen fàtte sunu timis ga ca kër ga ca Yoff ca Dakar te ñu ànd ndogoo foofu la ñu waxante ba léegi dañu incha allah mu mel ni tabarkalla comme ni ko oustaz Cheikh waxee rek répétition lay doon muy sang yu góor yi muy sang yu jigéen yi dañuy ñëw pour accompagner rek jamono yi yëpp dama amul jot te bu ma bëggee bind damay sonn ndax li ma bëgg wax nit ñi yëpp dafay bare bu defee xalaat yi di jëkkante nag ban laa ciy jël ak bu ma ci dul jël waaw te dafay am milliers yu nga xam ni ku ci nekk ak la ko indi ak ku ci nekkit la mu bëgg a dégg loolu moo taxoon yonent bi sonn waaw ndax wax naa leen ko biig ci cours bi te mooy battu Iqra xëy na am na ñuy wax lii au nom de Dieu waaye Sëriñ Cheikh simplifié ko ni c'est l'art de savoir raconter le déroulement d'une aventure waaw art de savoir raconter wax bi foofu la nekk waaw parce que yàlla xawlam ak kalimaam bokkul jàng nañu lu nekk nag ci alquran waaye xawlam ak kalimaam bokkul waaw bu dee wax ci cadre xawl boobu la muy wax du lu muy programme la mu war a jóge feneen ñëw innama qawluna li shay'in ida aradnaahu an naqula lahu kun fayakun waaw loolu soog a am waaye bu dee kalaamam nag wa kallama allahu Muusa takliman nga xam ni li muy waxal mu ngi janloog moom ni ci biir janloo boobu itam Isa dafa defoon ni yàlla ku ñuy fëgg buntam rek la mu ubbi waaw moo tax mu ni andur ilayk waaw yàlla bëggoon naa la gis de waa bañuma ko mais gis bi dafa xajul ci yow c'est très important léeg-léeg nga gis nit ku ko mer sax comme moom nii laa mel ci moom waaye moom nag problème am mooy kenn mënu ko gis man dinaa xuloog moom man ko te ngaa xuloog yàlla ba noppi waaw te ngaa xuloog yàlla ba noppi ndax ba mu la bindee ba léegi gisuloo ko
te waxoo ko dara kon nag sarax ma dugal ma ci biir waaw waaw walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum waaw bu ñu doon am tuuti néganiku ba nga yaatu génn mën a giseek ñoom te yonent bi la ko doon wax ndax boobu dafa am ñuy mer bu ñuy ñëwee kër yonent bi bëgg ko gis duñ ko mën gis ñuy xul rek te yonent bi du tontu parce que yàllay tontu waaw ci àlluwa yi mu jox pénc mi ci la bokk waaw parce que àlluwa yi mu am ci pénc mi bu mokkalee àlluwaam te ñi ci pénc mi mokkaluñu seen bopp bos yëf yi du sotti maa ngi dégg imam Samba Diop bi di ko tontu démb ci TFM waaw yéen ñëpp maa ngi leen di suivre ku ne loo wax rek déglu naa ko baat par baat waaw ba tey ci suba Maxari Mbay biñ koy invité ci seen TV waaw maa ngi seetlu li muy wax baat par baat fa tabarakallahu waaw ba tax na kon nag yonent bi chance am moo di art de savoir raconter boobu dafa dund ci àdduna bi xam ni dafa bari ay événement bari ay bouleversement te yi mu fi fekk ñu di ay téere ay thèse rekk lañu te réalité yi ñuy dund ay antithèse lañu kon nag bu ko ñaar yooyu séqee thèse ak antithèse il faut mu seet nu mu arbitrer te pour mu arbitrer du dellu nii ci thèse nii ci antithèse mais day dellu ci ak zikrul hakim te mooy synthèse bi waaw bi nga xam ni kii dana ci jëriñu kii dana ci jëriñu waaw loolooy tax noonu ko góor gi di tudde xam nga moom dimension beneen affaire la waaw ba mu koy wax loolu ak léegi mat na 30 ans intellectuel yépp dof te boobu inna anzalnahu fi laylatil qadr rek la doon commenter donc c'est l'art de savoir raconter mais le déroulement d'une aventure qui a pour commencement le ventre maternel et pour terme les flancs inconsolables de la tombe waaw moo tax mu ne nag c'est plus qu'un enseignement c'est de la haute science boobu nag moo waral coow li dañu bari dañuy téem téere bi rek wax bu leen fàtte ci kër jëmb ñett ya ma leen waxoon ki ni sama roo sama yaram mu ngi koy buux te bala mu koy buux ma nekk ci julli xoolal lool naka la borom di def waaw mu ne ko bi ci des itam téere mu ngi buux sama xam-xam waaw téere nag bu dee buux sa xam-xam fokk nga seet nooy def ndax moo waral waxu Maodo ba waaw ba muy jàngale alquran ndeke am na kuy teew ci njàng mi jàpp ni Maodo dina gàgg te bu gàggee mën na ko gàgganti moo ko tax a ñëw ca géew ba Maodo ñëw ci benn passage ca alquran mu ni ñokket jóg ni Maodo téere bi waxul lool xoolal loolu téere bi waxul loolu Maodo xool ko ree
ni ko borom téere bi ci boppam moo juum et puis c'est tout ñoom téere bu juum ak bu juumul danañ ko xam ñoom kilifa yooyu le fa tabarakallah parce que fa ñu jàngee du fii waaw fa ñu jàngee du fii am na ñoo xam ni ci téere alxuraan yi ak téere fiqh yi la ñu mujje waaw waaw li tax seen bët yi yàqu yëpp loolu la ndax teel di ñu di leen wan xatt nuuraani yooyu le waaw ñu cay gis la ñu cay gis di ca enregistré la ñuy enregistré waaw nga tax na alluwa penc mi dafa nekkoon lu yitteel yonent bi parce que waa Makka yi mu am leen affaire dañu bari woon wax te ñépp a ngi bind looloo tax yàlla mujje tudd xalima ak encre ci iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam boobu moo mujj mais iqra bismi rabbik alladi xalaq boobu moo yitteel yàlla ci yonent bi ndax lu yonent bi mën a jàng ci adduna bu gëmul ni yàlla bind njàng ma du sotti waaw loolooy tax nag yàlla di ko wax condition yi tax ñi ci pénc mi mën a gëm ni yàlla wax ak moom waaw ndax am na waxin bu nga xam ni ñoom ci seen pénc xamuñu ko waaw ndax li gën a yéeme mooy jàng arab ba noppi ñu lay wax téere boo xam ni lañ la cay wax xamoo ca dara mu lay xamal ni kàddu ga am na feneen fu mu jógee fu bokkul ak yi ñu miinoon parce que boobu poète yi la ñu miin wa shu'ara yatba'uhumul ghaawuun waaw alam tara annahum fi kulli waadin yahimuun wa annahum yaquluuna ma la yaf'aluun looloo tax yonent bi nag yàlla bañ ñi mu àndal ñu trompé leen waaw moo tax bi yàlla pare ci àlluwaam moom mu dem ci àlluwa penc mi waaw waaw te moo di bala ma leen di wax ci seen comportement wala mu di leen wax ci seen société dafa am fu muy tàmbalee waaw awalam yara alladina kafaru anna alsamawati wal ard kanata ratqan fa fataqnahuma wa jaalna min almaai kulla cheyin xayin waaw foofu lay commencé waaw wan jaam yi ni leen xanaa bi ngeen ko talee tey waaye bu ngeen fekkee woon ba asamaan ak suuf ñu taqale leen te asamaan bereegul nekk asamaan suuf bereegul pour nekk suuf fa ma jaar ci sama technique ba Big Bang boobu ñu réussir ko asamaan dem fa muy dem suuf dem fa muy dem ba ngeen mën fa dëkk war ngeen a xam ne ku def loolu boo nee yaa moom war nañ ko mën a gëm waaw waaye malheureusement du ko metti parce que moo bind nit waaye mën na pardonner doomu aadama lu mu dul pardonner nit moo tax awalam yara al insaanu anna xalaqnaahu min nutfatin waaye fa idan huwa xasimun mubin mu ni ndeysaan nit ki nga xam ni man maa jël benn germe rek boole ko bind ca la ma bind
nit kooku ba mu demee ba judd ba am kàttan taxaw na ci sama kanam di xuloog man waaw mais yàlla it du ko déranger ndax dafa am lu muy comprendre te boobu itam ñun ñi bokk daara ji war nañ ci xalaat te moo di baatu wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu laka bi ñuy rejeté candidature Adama yàlla bëgg ñu parrainé ko te mu bëgg ba lañ ko parrainé ci suuf comme li ngeen di wax rek parrainage yu député yi bu bokkul ak parrainage yu citoyen yi loo tax mu commencé parrainage ba ca kaw njëkk a tudd malaaka yi inni jaa'ilun fil ardi xalifa mais foofu it ngay xamee ni Adama réfléchir parce que fil ardi la wax comme waroon naa xam ne lu mu yàgg-yàgg dina wàcc kooku mooy benn mais bu ñaareel bi mooy malaaka yi li leen trompé wa nahnu nusabbihu laka wa nuqaddis laka yàlla soxlaatul woon boobu pour kuy taxaw naan ko maa lay sàbbal maa lay sellalal yàlla soxlaatu ko woon ba mu dépassé na boobu cadre looloo tax nag mu ne leen inni alamu ma la taalamuun waaw adduna baa ngi jëm feneen li ma soxla dootul tasbiix dootul taqdis waaye alxalifa xalifa bi mooy kiy taxaw te incarné vocation bi tax ñu xam yàlla mooy lan waaw moo tax bu gisee nit ñi di xëccoo yenn yi daf lay jaaxal ndax am na cër yu nga xam ne am na ñu ko yàllay sédd sax te du tere ñu daw ko ndax ragal mu tardeel leen maa ngi ko wax Cheikh Tidiane bii démb ci bëccëg fekk kenn déggul rajo yi coow laa ngi mel ni mbedd yi boo ubbee sa fenêtre kenn du dégg ndax coow ma ne koy maa ngi sant ci yàlla mu ne ma lu tax ma ne ko sama buntu kër gi li fi xew xaw ma ko xaw ma lu fi xew toppatoowuma ko sax waaw lu ma gisul sax ci écran wu télévision mënuma ko xam waaw parce que da ngay am fooy toll foo xam ne dafa am looy dépassé waaw gis nga Seyid Cheikh malheureusement booy wax ak ñu xamul lu xew li mu gënoon a bañ gannaaw gi ci mujj dundam mooy li ñoo tuddee réception officielle ci gàmmu mu ni parce que kër gi dépassé na ko def réception gàmmu rek ñu naan ministre sàngam a ñëw ànd ak gouverneur sàngam ak préfet sàngam ku ne sol kabam ak tenue bu ko defee ñi sant si mel ne ay surga toog ci suuf nga gis ku mel ni Mansour Mbaye bi ñu commencé burdu bi ba ci fukkeelu fan bi gisoo ko waaye ñu ni Macky Sall la ngi ñëw mu ñëw foo xam ni njabootu Seydil Hadji Malick ak bu Serigne Babacar ñoo fay daje mu àtt na toog ci fauteuil yëkkati ay tànkam def ko nii et personne kenn du ca teg baat waaw parce que ñemewuñ ko parce que li mu xam a bare waaye ñu nit li ñu xam moo bare moo tax bu naan gardien de la constitution
Serigne Cheikh tontu woon ko te bu jëkk ba ni ko xanaa gardien de la confusion waaw ba tax na il faut faire attention Fatou Guewel dafa wooway Serigne Cheikh mooy góor gi ci ruq bi moom Mansour Mbaye mu dem ci Fatou Guewel ni ko yàq nga way bi parce que waroo woon way Cheikh Tidiane Mansour si borom daara ji nga waroon a way ñu waxtaan ci mag góor gi xam nga góor gi moom buy wax ak yow day commencé fa mu sore ñoo sa maam Xalifa ma ni ko am mu ni ma waxoon na ni ñoom seen baay bañ na ko ba jàngal ay doomam nuñ koy bañee loolu lan moo ko gën a garaaw mu wax ma ca yu bare ak lu tax mu am boobu audace waaw waaye loolu it dafa fekk ne ku koy faj newu fi man faj ko yomb na ma te moom xam na ko na def ndànk nag parce que li ko dese fii ak bàmmeel bareetul am na ci bu nga xam ne demoon na ba noppi fii ci Paris lañ ko yóbbu dañ ko yërëm rek mujj gi bàyyi ñu def ko ci liste d'attente waxuma lu ma làmbatu lu ma xam laa leen wax waaw ba tax na kon nag ñu bari ñu ngi wàcc dem rekk a leen dese moo tax ku yóbbu di teey parce que li xew fii xewul ci bàmmeel foofu lu wér nga fay wax waaw moo tax bi ñu amee benn kilifa bu dem wuy ji boroomam ñu toog 1 mois après benn nit ñëw ni ma gént naa kilifa gi mu ni naa la wax nga abal ko caabi réew du Sëriñ Babacar ndax bi mu demee ba léegi gisagu ko ma ne ko foofa réew du amu fa wax leen ko ni ko foofa réew du amu fa waaw pour wax la bu ko defee ko nag di natt yëf yi te bañ topp rekk yëfu wolof ku ne waxe nu ko neex te it àdduna bi li fi des barewul man maa leen ko wax Seyid Cheikh Ahmed Tidiane mooy sama bakkan mooy sama ruux yéen ñii fi toog it mooy seen bakkan mooy seen ruux bi muy dem parewul mag ñee ko forcé ne ko na dem fekk boobu mu ngi programme ñëw ci course bi ni ma bu ma demoon foofu rekk àdduna dana tukki mag ña xam ni boobu du sotti ni ko bu mu ñëw mu soog ma woo ma ñëw mu ne ma kay pare pour dem Tiwaawan fekk booba ma nga ca akay ba ca kër soxna Sophie ñu ni ma góor gi nee na nga wuy si ko midi waaw man ko nee leen ko midi du ma am jot ndax daf may fekk ca akay ba ca Tiwaawan na bàyyi ba 15 heures waaw mu ne waa kon nag 15 heures baax na loolu sañu ma ko ci kese waaw xam naa lu tax ma wax ko mais moom it xam na ko waaw ca 15 heures ma ñëw ndeysaan maa ngi ko fekk ak yàpp ba ndeysaan ma ngay doxu tukuleur waaw waaye man li ma intéressé booba maa ngi xool fii
ma gis ne bejjaaw bi bokkul ak bejjaaw yi ma xam waaw bejjaaw bu doore wallahi wal kitaab waaw mooy yore yat wa naan ma gis nga sa ndeysaan gis nga sa màgget gi de di dox par tuuti ndeysaan ba yegg si ci fauteuil bi waaw ni ma nga waaj pour dem ci waawoon ma ni ko comme li ma capitaine tontu démb rek waaw ni ko tooñ ni ko tee ngaa waaj dem ca gàmmu ga mun ma kon ñu fomm ko waaw waaye bi ma ko ne daf ma gëdd man yabaluma la mag ñi ñoo wax nga dem waaw teguma ci baat mu soog maa wax li may wax mais fekk na la aju ca loola moom moo la gën a xam ni jot naa ko ba noppi waaw te mooy yi mu woy ci fa ilayka yabna Muhammadin ci digganteem ak turandoom wa ataaka sab'ul mathani asuman bi xurufiha xifdan li sab'i mathani faghda biha linnaasi kullu masalihin tu'ta bila ajzin wala idmani fekk na booba jot naa ko ba noppi te Sëriñ Babacar la ñu yónni pour mu indil ma ko 2 heures du matin waaw waaye bu dul occasion yu mel nii waxtaan laaj ko dañ koy sax rusa nettali ndax nit ñi bañ nit ñi defa ne dafa am lu ñuy jaay waaw waaye it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na toog wax naa leen ko fii bés ci course bi pour wàcce boppam mu ni may doomu jigéen ja amul lu mu dunde bay dundee seen pour wàcce boppam waaye ba mu demee ba waa Makka bëgg a exagérer nag taxaw na wax leen lu ñu dégg ana nabiyu la kadib ana ibnu Abdil Muttalib pour wan leen ni leen bu dee ci famille ngeen may jaay mënu leen am lu ma amul ci Abdul Muttalib bu dee cër ngeen may jaay nag ba may nekk yonent boobu yéen ñii kenn nekkagul waaw loolu mooy tax ñu ñëw ca course ba fii nii bu ngeen seetloo ni at boobu am na ñoo xam ne ci ngeen leen gëj a gisee fii ci course bi parce que dañ doon wane ni ñoom Serigne Cheikh moo leen di tax a jóg or que dañ leen bloqué Serigne Cheikh jël na disposition yëpp pour ñi ñu nar a déranger ñëpp mu yóbbu leen waaw moo tax bari na ku defa ne man day jaral lu ñu maa jóg fekk dañ la téye dañ la dot walaw araadu alxuruj la aaddu lahu uddatan walakin kariha allahum biaasahum fa thabbatahum wa qiila quudu maa alqaaidin waaw moo tax rek wax naa leen ko démb ci rafu sitaar waaw rafu sitaar am na ñu dul xaar ba ëllëg yowmal qiyaam yàlla di soog a ubbi rido bi pour ñu jàkkaarloog la ñuy jàkkaarlool fii ci àdduna la koy defe parce que fii la amee sens pour ñoom waaw bu ko defee rek yi yàlla wax diggante araaytaak alam tara def lay jaaxal sax pour yonent bi fexe ba waa pénc mi
ñoom it jàng seen àlluwa waaw am ay comportement yu mu nanguwul waaw di ko wax waa kër yonent bi waaw alam tara ila alladina nuhu an najwa ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول ولا اللول يلا نيكو اسكو سيتلو nga foofu doo ko firee ndax gis nga ndax bi gis dafay fekk nga am lu la wóor ba noppi mais boo amugul lu la wóor foog ngay seetlu waaw ndax seetlu nga te kat ñi muy wax ñu ngi ci kër yonent bi est-ce que seetlu nga ci sa biir ñi nga nekkal ñi nga xam ni duñu bàyyi jëw mukk waaw te artu ga leen ba tey te bu ñu doon jëw bu baax sax waaw waaye dañuy jëw ci lu yàq nit di jëw borom pas-pas pour que mu weddi la yow loolu yonent bi war a seet nu mu ko réparé parce que du jaadu alam tara ila alladina nafaqu waaw yaquluuna li ixwanihim min ahli alkitab la in xarajtum la naxrujanna maakum xoolal loolu yàlla di ko wax yonent bi ni ko sa biir kër am na fi ay naafiq ñu ngay julleek ndoog nit ñi ñu ngay wooro ndoog nit ñi mais bis bu nekk ñu téléphoné waxin la ñu téléphoné ñi gëmul dara naan leen wax leen ñu rekk bu ngeen di jóg ñuy jóg waaw koo xam ni jógam yépp ci attaqué yonent bi la jëm te yow yaa ngi ci kër yonent bi ba noppi ni ko wax ma booy jóg ma jóg yow yaay kan yow yaay kan mooy li leen góor gi waxoon fii nii ci course bi ñaari baat yu ma saf bu jëkk bi mu ni Sëriñ Babacar Sy ma ko donn te amul tappale c'est très important waaw parce que tappale yi dafa bare waaw Sëriñ Babacar Sy maa ko donn te amul benn tappale waaw ba ca des itam mu ne bi fi Sëriñ Babacar jógee kenn jàddul naafiq yi rekk ñoo jàdd waaw waaw ma defe ni yooyu yëpp c'est l'éternelle répétition de l'histoire waaw mu ngi fii am ba tey ñu bari dañuy defe ni ñun xamuñu lu xew lépp la ñu xam waaw ñu bari góor nag ak jigéen nekk ay espion nekk ci sunu biir waaw ñu di leen wax loolu lu ne di leen laaj lu ne waaw koo xam ni yow bu janloog yow mi ko intéressé wax la sa paqu maam kay loo ciy espion jaru ko ba tax na je pense bien que nit ñi itam am tuuti honnêteté dafay baax mais ci biir honnêteté bi it am hauteur xam li nga am lu mu laaj nga dem tolloog loolu waaw dafa mel ni façon boobu mooy façon bi Serigne Ndiaye bu Thiès bii ak Malick Mbaye bii waxe daaw ci kër jëmb pour attirer seen attention waaw waxuñu ko pour tagg seen nit walla jeter ko ay fleurs mais dañ lay wax loo dégg danga koy nangu ko nanguwuloo ko dangay sonal sa bopp waaw te boo déggee dangay dafay def leneen ci yow
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa takk benn soxna bi nekk ko âgé ñu koy wax Sawda bint Zuma presque mënatul woon dara ndax âge am bi mu ko takkee rek aussitôt après mu takk Sayyidatuna Aïcha ñëpp di jaaxle ñaar ñi seen âge yi ni mu wuutee Sawda toog benn bis ñaan Aïcha ne ko dama bëgg ñu ànd ci yonent bi Aïcha ni ko pour lan la mu ne ko nañ dem rek ba ñuy ñëwee ba toog ci kanamu yonent bi Sawda wax yonent bi ni ko jël nga ma man xam naa ni mag la te amatuma lu ma lay mënal ndax sama âge te Aïcha mi xale la moo ca toll te moo am lu mu la mënal ma bëgg man sama ay mu booleeg ayam toppatoo la parce que doy na ma honneur ñu ni sama tur ma nga ca listu ñi yonent bi doon denc loolu dong doy na ma la ca des yëpp bal naa ko waaw yonent bi ñaanal ko ñaan yu rëy ndax dégg gi waaw am na fu nga xam ni kenn du fa xëccoo wax naa leen ko fii ci ñiy jël ñeenti jabar yi ku ne dafa am lu la yàlla man loo yow yaay xam nag ñi lay yàlla jox ku ci ne la mu man loo bu ci sa aajo yeggee nga dem foofa faj fa sa aajo et puis c'est tout waaw ndax soxnay yonent bi dafa am ñu daan mer ni yonent bi li muy def du yoon waaw ndax moom toujours mu nga kër Aïcha lu ko nit di indi lit kër Aïcha nga koy indi mel ni ñi ci des duñu nit aaya wàcc ni yonent bi yaa tey waaw booy tukki sax yaay tànn ku la neex nga yóbbu ko waaw boo nekkee sur place it yaay tànn ku la neex nga nekk ak moom waaw ñu yëg ni def nañu gravité parce que bu ñu yëgoon sax bàyyi noonu léegi nag jox nañu yonent bi plein pouvoir pour que ni mu ko bëggee rek mu doxale ko noonu waaw waaw moo tax la tasalu an ashya in tubda lakum tasukum yàlla ni bàyyi leen lu leen leerul rek ngeen bëgg ñu leeralal leen ko waaw mu ne ndax bis dinañ leen leeralal lañ leen di wax du neex ci yéen waaw bu ko defee yu mel noonu dafay am ci niveau yu bare du ci affaire soxna yi rek mais un peu partout waaw maa ngi koy wax ak sama benn njaboot fan yële passé man kon yi politiciens yi di def na ngeen ko wattu waaw te mooy li ñoo tudde guerre de positionnement waaw guerre de positionnement kii di moo féete fii kii ni nangam parce que li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam te góor gi moo ko nettali ni wuute saxaaba yonent bi wuute style la mais du wuute jikko seen style mën na bañ a nekk benn ci ni ñuy doxale yëf yi mais kenn sañu ci am wuute jikkook sa moroom mu ni kenn mësu cee dégg kenn mu xas ka ca des waaye bu dee doxalin nag kenn ku ne am na jamono boo taseel am na nit ñoo taseel fokk nga seet ci say stratégie lan nga war a mën doxal foofu nga doxal ko waaw loolu yëpp ci dégg lay bokk waaw waaye dafay faral di dal ay wolof di xëccoo yu nga xam ni ay détail la moo taxoon ku mel ni Salmanul Farisi buñ ko masaan yëkkati benn cër
walla benn responsabilité di ko jox mu delloo ko bu ko defee yonent bi dem nag ba am ci gêne waaw lu tax luñ la jox nga delloo ko mu ne ko gis nga sang bi mu ne ko gis nga cër mu ne ko nàmp ci moo yomb mais fer ci dafa jafe waaw loolooy tax li ma tudd démb ci ñoom Serigne Ndiaye bi ak ñoom Malick ak ñoom Makhtar Ndiaye ñii mooy loolu mënoon nañ ni ñoo fi jiitu ñoo ko mën a woon ñuy puus oto ya waaye ba yàlla dogal sunu ñii ñu am ñëw yàlla di leen baaxe ñu nangoo nekk bàyyi uuf leen uuf ñi ñu àndal loolu ci am ngërëmal yàlla la bokk loolay tax kon wuute gi wuute style boobu moom rekk ay jar a bàyyi xel mais bu dee ci wuute jikko li mu yàq dafay bari waaw bu ko defee kon nag mu ngeen naaj tuuti waaw sunu boroom yi mu wax bare na araayta afaraaytum pour wax la nit bon na ba tàyyi waaw araayta alladi yanha abdan ida salla araayta in kaana ala alhuda aw amara bittaqwa araayta in kadaba wa tawalla alam yaalam bi anna allaha yara ki fekk yonent bi muy julli ba sujjóot mu jël tànkam teg ko ci kaw bopp yonent bi pour mu bañ siggi walla ngoogu mbon di naj yonent bi fi mu sujjóote